ànd ak seen groupe Khelcom communication. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين mbokki julli ji mbokki taalibe yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci seen groupe Khelcom communication rawatina ci seen émission bii ñuy wax jotaayu koor noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen ndokkeel ci weeru koor wu sell wu mag wu tedd wi tey jii ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul aam li tariqa al muridiya al Cheikh Mahamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu boroom may ko gudd fan dolli ko gudd fan te dolli ko wér dolli ko kattan ba naal yi mu naal liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak lislaam yépp mu yeggale ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa naka noonu lay ñaan suñu boroom mu dool lay def jàmm ci sunu réew mi di Sénégal suñu boroom def fi jàmm def fi xéewal def fi teraanga waaye defal ko fépp fu ab jullit nekk ci barkeb Sëriñ Tuubaa noo ngi ndokkeel jullit ñépp di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu kàttanal dëgëral nu ba ñu màng weeru kooru ci jàmm ak ci jaamu yàlla ci barke Cheikhul Khadim bu ko defee ni ngeen ko baaxoo xamee ci seen émission seen jotaayu koor mu doon jotaay boo xam ne jotaay ngir dundal weeru koor la ci fàttali nit ñi ni ñu war a jàppee weeru koor ak ni ñu ko war a dundalee di ci dalal ay borom xam-xam yu seen xam-xam rafet lool te di ko jëfe ràññi ko lool tey ñu indi leen seen Sëriñ Cheikhouna Lo ni ñu baaxoo àndee ak moom ci seen émission yu jiitu tey ñu indilaat ko ngir séq ak moom jotaayu xam-xam ñu indi leen émission weeru koor ngir mu xamal nu lan mooy koor ak nuñ ko war a jàppee ak nuñ ko war a dundalee ak nu mu màggee fa suñu borom kon bu ko defee dañuy njëkkante waxtu wi ñu dalal ko moom Sëriñ Cheikhouna bu ko defee mu nuyoo ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen site groupe Khelcom communication Sëriñ Cheikhouna bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama noo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen ziyaare bu baax a baax ak di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk muy shahru ramadan al mubarak di jiital ci nuyoo beeg ziyaar yi ak ndokkeel yi nag saahibul fadila al cheikh muhammadinil muntaqa mi nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp yoon wi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ñaanal it sunu buntu ci Serigne Touba muy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saalihu moom it yàlla yàggal ko fi ak mbooleem njabootuk Serigne Saalihu gépp ak mbooleem njabootuk Serigne Touba gépp amiin waaye ak mbooleem kilifa yi diine yépp rek yàlla yàggal leen fi te wéral leen fi te mottali seeni yéene ci réew mi te yàlla def jàmm comme ni nga ko waxee léegi ci réew mi ndax soxla nañ ko lool amiin te weeru koor weeru ñaan la kon yàlla ñu yàlla defal jàmm ci suñu réew mi nga xam ne amuñu lu dul moom jërëjëf Serigne Fallou kon dañuy yemandi foofu rek ba laaj bi ñëw incha allah ñu tontu ci bu soobee yàlla jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Lo ci nuyoo bu tedd bu am solo boobu nga xam ne nuyoo nga ko di la santaat bu baax nag ci jàppandal gi nga jàppandalal jotaay bi xam ne fi ñu la woowee rek nga daal di dikk mu jàppandi loolu nu la ciy sant di la ci gërëm bu ko defee dañuy njëkkante waxtu bi rek Sëriñ Cheikhouna boo ñu doon taarifal koor boo ñu ko doon xamal mooy lan ndax day mel ne comme nañ ko baaxoo waxee rek sëñ bi wax ni yaa ma'shara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal yéen waxambaane yi su ngeen ragalee gàcc na ngeen jiital xam-xam balaa ngeen jëf tey nañu ko sëriñ bi jàngalee ni warul ci benn muskallaf muy jëf yenn jëf ci jëfi diine yi lu dul ne xam na
la ci suñu borom attee ci farata ak sunna ak lañ la koy yàq ak la koy defar. Koor it bokk ci kenoy lislaam muy bokk ci li nga xam ne mooy tax nit ki ak njulitam wér ak njulitam dëggu du loo xam ne rek dafa day ñëw ñu di ko def nii waaye dafa bokk ci keno yi lu bari nit ñi loolu duñ koy bàyyi xel kon dañ lay bàyyi kàddu gi nga xamal nu koor naka la ko suñu borom tuddee ci alxuraan ak naka la saxee ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Sëriñ Fàllu ci laaj bu am solo boobu day mel ne day dellu rek ci liñ doon wax ci numéro bu njëkk bi bi ñuy waxtaane Sëriñ Tuuba ak weeru koor ni mu ko daan waajale waxoon nañ ne la ci jiitu mooy xamal nit ñi lan mooy koor kon loolu day dellu ci sa laaj bi ndax dañuy wax ne lislaam dañ koo tënk ci ay texte waaye tënkuñu ko ci xelum nit nga xam ne nu mu ko neexee rek la koy def kon koor buñ ko doon taarif ci lu gàtt rek ni ko fuqaha yi waxe mooy al imsaaku an shahwatayil batni wal farji min tuluu'il fajri ila ghurubi shamsi taqarruban lillah masha Allah maanaam mooy koor mooy jàpp sa bopp ci ñaari bànneex yi nga xam ne benn bi mooy bànneexu biir te bànneexu biir buñ ko waxee mooy lekk ak naan beneen bànneex ba ca des di bànneexu pëy te mooy jaxasoo ak sa soxna wala ak sa borom kër nga def ko li dalee ci fajar di jot ba keroog jant bi sox te nga def ko ngir jaamoo ko yàlla loolu it lu am solo la mooy jublu ci jaamu yàlla ndax loolu nit ki mën naa nekk ci ay jamono yoo xam ne mën naa xëy fajar ba jant bi so te du lekk du naan gisut soxnaam bay mën a jaxasoog moom waaye est-ce que loola mënees na koo tudde koor waaw loola mooy aju ci lam ca jublu mooy taqarruban lillaahi mu def ko ngir jege yàlla mooy def ko ngir jaamoo ko yàlla loola day tekki rek ne kon koor li ñuy wax alqasdu mooy an niyatu muy yéene mënu cee ñàkk tey jii bu fekkonte ni ma ko waxee léegi da ngaa xëy fajar ba jant bi so lekkoo naanoo jotee woog sa soxna waaye xañ na jamono rek moo la ko imposé nga xam ne du loo ci jublu loola kenn mënu koo tuddee koor kon yéene ji da ciy am solo mooy xasdu gi kon loolu ci gàttal mooy jëmmi koor mooy lan jaamu yàlla gu nekk nag day am atte bopp ab atte ci shariatul islaam bu dee atte koor ci shariatul islaam mooy farata la te farata ji alquran saxal na ko nee na alquran nee na yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun kon nee na yéen ñi gëm yàlla maa farataal ci yéen woor ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu kon loolu farata la boo demee ci xadis it da nga fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne buniyal islaamu ala xamsin shahadati an la ilaha illa allah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadan wa xajjil bayti man istataa ilayhi sabilan masha Allah loolu kon li muy tekki rek mooy woor moom farata la boroom xam-xam yi xeet wi yëpp yi dëppoo nañ ci ne woor weeru koor farata la mbir nag bu ñu xasee ne farata la moom mooy dañuy wax ci boroom xam-xam yi dañuy wax ne lépp luñ ne la farata la mooy loo xam ne suñ boroom da koo santaane ba pare dogu ci def gi ku ko def ngir moom mu fay la ci aw yiw ku ko defut mu duma la kon koor ci yooyu la bokk mooy farata la nit ki suñu koo bañ bu fekkente ne mën na ko képp koo xam ne weddi nga waru koor dañuy jàpp ne bu fekkonte ne ab jullit nga woon it léegi moom génn nga ci diine ji ndax weddi nga benn ponk bu am solo boo xam ne ci juróomi ponk yi nga xam ne ñoo taxawal lislaam ci lay kii loolu daal kon bu ñëwee ci lu gàtt mooy taarif li nga xam ne mooy koor ak it wax lan mooy ab àttam ci shariatul islam jërëjëf Sëriñ Fallu jërëjëf Sëriñ Seexuna ci ni nga taarifee koor ni ngi ñu ko xamalee mu am solo lool nga xamal ne farata la ndax lu suñu borom saxal ci alxuraan la te yàlla lépp lu mu wax ci alxuraan rek loola lu dëggu la lu ñu war a def la li njëkk ci ab jullit ci li mu war a àtte ko mu alxuraan toftal ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ni nga ko jàngee ci laaye bi muy kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala llaziina min qablikum la'allakum tattaquun wax na it shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin ukhar loolu mel ni doomu aadama léeg-léeg ay ngànt du ko mën di
di ko mën di gaar waaye lislaam moom lépp ak jàppandal la comme ni mu ko waxee yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. waaye suñu soxna mu mel ni suñu borom bi mu ne kutiba aleykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum daf caa teg la'allakum tattaqun ngir dama leen a bëggal ak ragal yàlla. mel ni ragal yàlla googu suñu borom baat bi ñuy wax ne mooy njëkk ci alxuraan niñ ko toftalee bu ñu ko dalee ci téere kaw bi ba mu ne alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi lam ko teg mooy hudan lil muttaqin. àjjana it dañuy gis ne day wax ne allati wa'idal muttaqun mu mel ni ragal yàlla googu mu toftal ci koor nga xam ne ragal yàlla ci la yiw yëpp aju ci yiwi àdduna ak ci yiwi àllaaxira. kon day mel ni nit ki lu mu bëgg réussir ci àdduna bëgg koo réussir ci àllaaxira na jàpp koor. boo ñu doon wax daal suñ borom lim nu bëggal ci weer ko ba tax mu toftal ca taqwa googu nit naka lay wooree ba mën a am ragal yàlla googu. ndax tey dañuy gis nit ñi dañuy woor ba weeru koor jeex dañuy gis sax nit day nekk ci weeru koor balaa weeru koor bu jeex day yàkkamti weeru koor bu jeex ba mën a tënku ci la ko lislaam tënk ba mën a dellu ci moom boppam. kon kooku day mel ni du mës a am taqwa gi suñu borom bëgg ci moom te dafa wax ne la'allakum tattaqun. boo ñu doon wax daal fan lañ war a jaar ak naka lañ war a def ba mën a am taqwa googu suñu borom digal nu ci gannaaw koor bañ mën a jot ci mboolem lu yiw àdduna ak yiw àllaaxira. bismillah. jërëjëf Sëriñ Fallou laaj nga laaj bu am solo. macha allah. ndax mbir mu ne yàlla amut jotuk di santaane noonu rek. ci te dara waralu ko. te it soxarut ba. di jekki-jekki rek nañu bàyyi leen lekk ak naan ngir xañ na mettital ñu. moo tax borom bi subhanahu wa taala lépp lum ñu sant dafa am lu tax mu sant ñu ko. te wax nañ ne booy seetlu fi mu toll nii mbooleem li yàlla digle ci xeeti jaamu yàlla yépp genn jublu rek la ci am mooy taqwallaahi ragal yàlla. te loolu lay dellu ci xam nga ragal yàlla moom mooy rafet jikko rek jikko ju rafet mooy lépp luy ak mbon nga sori ko lépp luy ak mbaax nekk ci yow loolu rek mooy ragal yàlla. alaamatul xawfi min arrahmaani tarkul maxaarimi maanaam lii tegtale ne nit ki ku ragal yàlla la mooy li ko yàlla tere lépp bàyyi na ko te yàlla lim lay tere lépp weesu wut boo ko bàyyee lam cay góob mooy jikko ju rafet. kon mbooleem ku yàlla mës a yónni la ko dalee ci sayyidina Adama alayhi salaam ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallama benn mission lañ am mooy rafetal jikko yi mooy jëmbat ci xoli nit ñi taqwallaahi te mooy ragal yàlla. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ko ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq dañ maa yónni ngir ma mottali sama naataango yi ma fi jiitu woon te yàlla yónni leen lañ doon tabax mu des benn birik dañ tabaxu rafet jikko bi ñu doon tabax te mooy ragal yàlla te mu des benn birik ma ñëw ngir mottali ko. kon loolu day firndeel ne la tax yàlla yónni ko mooy mu mottali makaarimul axlaaq. ni ma ko waxee léegi mbooleem jaamu yàlla yim ñu sant yépp lay jublu ga mooy ñu am taqwallaahi. ndax boo demee ci julli mi nga xam ne daanaka ponk yépp moo ci féete kaw ci lislaam lan la yàlla wax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar julli day aar nit ki ba du def lu bon du def ay ñaawteef te loola mooy ragal yàlla. dellu waxaatit ci aj ne wa tazawwadu fa inna ghayra zaadi taqwa bu ngeen dee aji na ngeen wut ab yóbbal te yóbbal booba bu mu doon lenn lu dul ragal yàlla. bu dee asaka it lool rek la xus min amwalikum sadaqatan tutahhirukum wa tuzakkihim biha yooyu yëpp day firndeel ne mbooleem lu yàlla farataal ci ñun wala mu sant ñu ko ci xeeti jaamu yàlla yi lay jublu ga mooy ñu am ragal yàlla. moo tax bi mu waxee koor yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum mu ne la'allakum tattaquun tigi loolu rek la ñu ci bëggal mooy koor gi jëmbat ci suñuy xol ragal yàlla. nan la ko ci jëmbate mooy kenn ku ne xam na ne woor wax dëgg yàlla neexut da nga mar gis loo naan doo ko sañ a naan lan moo tax nga ba ko fa da ngaa ragal yàlla maanaam xam nga ne yàlla gisoo ko xañ na waaye moom mi ngi lay gis. da nga xiif gis loo lekk nga ne ko fa ñukk bàyyi lan moo tax da ngaa ragal yàlla di la séen ngay def lu mu la tere ci bëccëgu weeru koor. kon daal ci gàttal ragal yàlla moom mooy li nga xam ne doomu aadama bi mënu koo ñàkk ndax mooy rafet jikko te rafet jikko moo tax képp koo xam ne yàlla masala yónni rek mu yónni la. kon li tax yàlla ne dama farataal ci yéen koor ngir ngeen ragal yàlla
loola noonu la farataale ci ñun julli ngir ñu ragal yàlla, noonu la farataale ci ñun aj màkk ngir ñu ragal yàlla, waaye noonu la farataale ci ñun ñuy natt azaka di aj màkk ngir ñu ragal yàlla. kon ragal yàlla googu mooy li nga xam ne moom la ñu borom bi subhanahu wa taala bëggal ci weeru koor gi nga xam ne day mel ne centre de formation la boo xam ne julli ñi ñépp lañ ci dugal, ñu war caa génne ak diplôme ak attestation boo xam ne ragal yàlla lay doon, nga xam ne foo dem taxaw boo ko wanee ñu ne kii kët duggoon na ci centre de formation boo xam ne diplôme ba mu ca génnaale mooy ragal yàlla. kon nag loolu lu am solo la te mat a bàyyi xel. jërëjëf. macha allah jërëjëf sëñ Seexuna ci ni nga nu taarifale ni nga nu xamale fi nga xam ne foofu la ñuy jaar ba li ñu suñu borom bëggal ci weeru koor tamay ragal yàlla ñu mën koo am. ndax ragal yàlla moom ni ko sëñ bi waxee ci la jiw yëpp dajoo wa man yattaqillaha yaj'al min amrihi yusra. képp koo xam ne ragal na suñu borom dana def ci ay mbiram ak jàppale. mu mel ni nit ci lépp lu ñu bëgg rek àdduna alaaxir na fexe ittewoo am ragal suñu borom. mel ni comme ni nga ko waxee woor mooy bàyyi lekk bàyyi naan ak mbalem luy bànneexu bakkan. ndax itam bàyyi lekk ak bàyyi naan kese ak bàyyi bànneexu bakkan yi te bàyyiwoo li nga xam ne mooy nasatul xaram xollu xaram wala di jëm ca fowukaay yaag yooyu yëpp ndax dana tax bu weeru koor jeexee nga génnaale ak weeru koor. ndax tëju sa biir sa fexe daal ba doo lekk ak doo naan bil aadiya mën naa nekk. waaw comme ni nga ko waxee nit ki mën naa fexe ba du lekk du naan ci bis bi wala mu ëpp ko sax waaye du tax mu am li nga xam moom mooy taqwa dëgg maanaam. kon damay nit ki faaw mu wooral maanaam lépp jëmmam comme niñ ko sëñ bi waxee maanaam wooral sa juróom-ñaari cër yëpp dëgg koor mooy nga wooral sa juróom-ñaari cër yëpp wala say bët wala say tànk waaye wooral say loxo waaye tënku rek ci ñàkk lekk ak ñàkk naan. bu ko defee dañuy gis itam comme ni ko ñenn yi ci di jëfandikoo di ko faral defee bu ñu wooree ba àgg ci fi gën a am solo ci koor gi mooy waxtu bi nga xam ne fii mooy waxtu jant bi du sooyee nga xam ne dañuy wax ne weeru koor guddig bëccëg gi lépp waxtu nangu ñaan la. waaye surtout waxtu woowu daal day mel ni suñu borom ci li gën a jege jaam ñi mel ni nit ñi seytaane fëkk ne leen ba dañuy faral di ittuwoo leneen lu bokkut ak gën a mën a jàmmarloo ak seen borom. loolu boo ngi doon indi ak soññe man nga ñu ci wax. jërëjëf Serigne Fallou mu mel ne wax nga ñaari question yoo xam ne yu am solo la. ba ca njëkk mooy ndax woor dafa yem rek ci bàyyi lekk ak naan te ya ca des yëpp doo ko ba. waaw mënees naa wax ne woor aji wut ci bàyyi lekk ak naan rek ndax koor dafa am ñetti xeeti koor ni ko boroom xam-xam yi waxe dafa am lu ñuy tuddee sawmul awaam mooy koor gu généralisé goo xam ne ñëpp ko man moom bu manqué tuuti rek mooy woor koor amatu fa moom te loola mooy bàyyi lekk ak naan ak joteeg sa soxna li dalee jant bu so ba fajar jot ba jant bi so loola moom mooy koor gi nga xam ne moom lu waay doyadi moom man nga ko maanaam boo ko xëttee rek day mel ne koor moom dafa dul amati sax nag far ba ñuy seet ba xam koor gi est-ce que dana la mën a jural la ci yàlla bëggal wala déet loolu mooy sawmul awaam. am leneen lu ñuy tuddee sawmul xawaas mooy koor goo xam ne ak jagle la mooy ak njàmbaaru nit ki mooy tax mu man ko te mooy li ngay junj léegi fexe ba sa cër yëpp nag nga fexe ñu woor ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di waxee ci mbindam yu baree bari ci tasawudu subbaan ci masalikul jinaan yu baree bari da ko fay cité naan su masiyaamu fant bi lam yanxasir fii adamil akli faqat laa taxtarir na ngeen xam ne woor yëmut ci lekk bàyyi lekk ak naan rek surtout laa taxtarir bu leen waru mooy jullit rek mooy waru ndax jullit rek mooy nekk ci àdduna yaakaar aw yiw àllaaxira dem du ko fekk moo tax bu mu nee laa taxtarir rek jullit ñi la koy adressé bu leen waru bu leen nekk di xiif ak mar lam ca teg mooy isrub ba saimin ma al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa nit a ngi woor ànd ak nit ñi di sëlmoog di tooyal kaalaak yu ne mu dugg ca tey daa tàng tey nangam te fekk loolu rek la cee am lan moo tax mooy dafa jàpp ne koor mooy bàyyi lekk ak naan rek tey ca des yëpp doo ko ba mel ne dañ ne ko sëñ bi waaw ñun buñ bëggee woor dëgg-dëgg
nan la ñuy def mu ne fa sawmu an yasuuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li sahwi lépp loo xam ne lu mën a jural nit ki lu mën a xëcc nit ki jëme ko ci ay njuumte ci ay cëram na fexe ba woor na fexe ba wooral cëram yi juróom-ñaari cëram yépp aw làmmiñam bu mu waxi mbóosóor ab tànkam bu mu dox jëm ci ay caaxaan ay noppam bu mu ko déglu ay bëtam bu mu ci tege yu mel noonu mooy li te loolu day firndeel rek li yeneen bi waxoon ci xadis ne man lam yadaa qawla zuuri wala amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaaba képp koo xam ne bàyyi woo wax ay neen ay mbóosóor ak di ko def yàlla amul soxla ci bàyyi goo bàyyi lekk ak naan ndax loola moom lu yomb la wax dëgg yàlla dal fajar ba jant bi so nga fexe ba lekkoon naanu loolu rek dafa yomb moo tax loolu la ñuy tuddee sawmul xawaas mooy koor gi nga xam ne da ngay woor ci sa biir ak sa pëy waaye da nga ciy boole juróom-ñaari cër yi la yàlla booleel yépp koor ga ca des nag tey gu ëpp solo ga mooy fexe nga ba sa biir ak sa pëy woor fexe nga ba sa cër yépp woor waaye nga fexe ba sa xalaat it woor sa xel mooy li sëriñ bi naan wa kullu fikratin radiyatin maanaam xalaat yu amut njariñ yi nga fexe ba éliminer ko ci sam xel ba bëccëgu weeru koor we guddi yépp li ngay xalaat rek di dellu ci borom bi subhanahu wa taala nooy gën a jege yàlla nooy gën a mën a jànge alquran nooy gën a mën a tudde yàlla nga xam ne xalaat waxuma la xalaat bu bon waaye xalaat bu la amalul njariñ sa àdduna amalu la njariñ sa àllaaxira doo ko wax kon loolu rek day firndeel ne comme ni nga ko waxee weeru koor du bàyyi lekk ak naan rek waaye mooy lépp lu yàlla tere rek nga bàyyi ko loolu day lu am solo beneen ba it mooy li nga wax ne nit ñi day mel ne yàlla da leen a nattu ba fa koor ëppe solo foofa lañ koy sàgganee mooy fa nga xam ne fa la yàlla di nangoo seeni ñaan ndax wax nañ ne nit ki bu wooree jamono ji mu toll ci di ñaan foofu Sëriñ Tuubaa bi muy lim barab yi ñuy nangu ñaan ci Masaalikul Jinaan da ko caa boole mooy fi nga xam ne nit ki dafa toll ci dog waaye léegi comme ni nga ko waxee ñun ñëpp a ko seetlu mooy jamono jooju nit ñi dañuy yittewoo yeneen loolu it nag wax dëgg yàlla xañ na li ma doon wax rek seetaane rek moo ñu man te it nag day mel ne média yi maanaam ñi ñuy imposer lu ñuy xool ak lu ñuy gis day mel ne jàppale wuñ ñu ci ànd ak ñun ci luy dundal suñu ngëm ci rawatina ci waxtu woowa waxtu wiñ toll ci di dog naan dog jot na fii ci nangam ak nangam ca la ñuy balancer seen série yooyu nga xam ne amut benn valeur daanaka ñaawal diine kenn xamul lu muy nuru te wax dëgg yàlla nit ñi topp leen ca lool nag dangay gis koo xam ne fa muy ndogoom sax du egg muy kari série yoo xam ne wax dëgg yàlla amul benn njariñ loolu moom xañ na wax dëgg yàlla seytaane mën nañu foofu waaye nag li ma wax rek ci njëlbeen mooy nañ fexe ba të seytaane ci yu mel noonu di ñaanit wax dëgg yàlla suñ média yi rawatina média yi nga xam ne dañuy yu ñuy gis la di ko xool wala ñu di ko dégg nañ gën a góorgóorlu ci dimbali ci jullit ñi donte nekkuñu ci réew moo xam ne dañ leen koy imposer sax muy luy doon force waaye nañ ñu dimbali ba xam ne ay aw askan lañu dëkk ci réew doon ay jullit nekk ci weeru koor am luñ laaj loo xam ne lu tee ñu tegal ñu alquran wala ñu tegal ñu ay conférence yi diine wala ñu tegal ñu njàngum xasaayid moo xam ne danañu gën a dellu si ba lañ doon dund ci bëccëg bi ci yëg yàlla ñu mën koo fanaane buñ xëyewaat ko ba tax li yàlla bëgg ci ñun ñu am ko ci koor gi loolu ñu ngi koy ñaan bu baax a baax di ko ñaan mboolem ñi nga xam ne ñu ngi yënguti ci wàllu média googu comme lii ngeen di def lii lu am solo la loo xam ne wax dëgg yàlla luy accompagner nit ñi la ngir ñu mën a dund seen gëm dund seen koor ni nga xam ne noonu la leen ko yàlla sant jërëjëf suñu Seexuna ci ni nga nu leeralal ba tey ci taqwa gi ñu suñu borom bëggalal ci weeru koor ni ñu ko leeral wax dëgg yàlla leer na nañ may ni su ci dolli dara kon ñu ñëpp ñu maas xam ne rek taqwa gi ñu suñu borom bëggal ci weeru koor tamay ragal yàlla nañ xam ne mëni su ko am ci bàyyi lekk ak bàyyi naan kase waaye dañuy waral suñu juróom-ñaari cër yëpp ci lépp loo xam ne dañu suñu borom teral la suñuy juróom-ñaari cër ba ci suñuy xalaat sax ñu bañ a xalaat benn xalaat boo xam ne xalaat bu ñu amulul njariñ la kon mel ne weeru koor weeru promotion la weeru ngëneel la weer la boo xam ne suñu borom moo ko jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg lañ ca dimbali ngir bëgg wàcce yërmandeem ci ñoom mel ni foofu sax dañuy yóbbu suñu Seexuna ñu dugg ci ngëneelu weeru koor tey jii ba ñu doon wax weeru ko ay ngëneelam màgg na lool ndax sa ramadan allazi unzila fiihi alquran lu mel ni alquran mel ni nga xam ne mooy nday téere yëpp mooy sangu téere yëpp ni sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam doone sayyidu rusul noonu alquran doone sangu téere yëpp
suñu borom jagleel ko weeru koor wàccee ko ci kon loolu day mel ni loolu rek buñ ci amoon doy na ngir xamle teraanga ji nga xamante ni weeru koor am na ko laylatul qadr it xam suñu borom laylatul qadr xayru min alfi shahrin laylatul qadr moo gën junni weer wax nañ tanazzalul malaikatu fiihi war ruux xam ne malaayka yi mel ni yëpp da leen ci wàccee Seydina Jibril alayhi salaam si boo doog ci wàccee ni ko leen ci borom xam-xam yi tekkee loolu yëpp day wane ni weeru koor weer la suñu borom fonk xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam it wax nañ ci aji woor ji ni ba ko yonent bi di wax dafa wax ne walladi nafsu muhammadin bi yadi la xuluuf fammi saaimi atyaba inda allahi min rihil misk mu ni giññaa ci yàlla mi nga xam ne bakkatu Muhammad mu ngi ci loxoom mu ni doomu aadama bi woor ni gémmiñam di soppi ko nga xam ne doomu aadama bu wooree rawatina wax takkusaan yooyu mu mbax ki day vide day mel day dégager beneen odeur boo xam ne neexu ci bakkan loolu la ko war a may mbax ga ñàkk am dara yéen di wax ne sallallahu alayhi wa sallam ni xet googu moo gënal yàlla xetu misk kon day mel ni waxuma la weeru koor waaye aji woor ji sax da koy jural daraja yoo xam ne mënu ko amee ci mënu ko am ci leneen suñu sax na jërëjëf Sëriñ Fallou macha allah wax nga lu am solo mooy ngëneelu weeru koor dafa doy sëkk rek ci ngëneeli weeru koor ñu ne la weere ngi nii kat woo xam ne boo ko wooree ba mu jeex diplôme ba nga cee jële mooy taqwallaahi wax nga ko léegi ci sa biir wax nit ki ragal yàlla moom boo xasee nekk ci nit ki dara ci wiiw jomb ko dafa man yattaqillaaha yaj'al lahu min amrihi yusra képp koo xam ne ragal nga yàlla say mbir day jàppandi wattaqullaaha wa yuallimukumullah kii wut xam-xam lay tax mu mën caa jot mooy ragal yàlla ndax is la yanaalul ilma aasin mujrimu kon yooyu yëpp ay firnde la ci yoo xam ne weeru koor lu bari ay ngëneel la te ngëneeli weeru koor da caa bokk yàlla dafa wax ci xadiisul qudsi yi ne maanaam doomu aadama bi lu mu def ci lu rafet dama ko koy fulal fukk man jaa bi xasanatin fa lahu ashru amsaaliha lépp lu mu bu defee benn dama koy multiplier par 10 waaye daf ne ba mu eggee ci koor daf ne asawmu lii koor maa ko moom wa ana ajzi bi kon dañuy wax ne doy na sëkk ngëneeli koor mooy yàlla askanal gi mu ko askanal ci boppam mooy asawmu lii te ku ne xam ne ne yàlla moom lépp moo moom koor moo moom julli moo moom natt azaka moo moom aj màkk moo moom suñu yëngu moom suñu dal lan moo tax mu seppi ca koor ne asawmu lii loola ak jagle la waaw loola ak jagle la kon moom nee na moo koy fayal boppam loola la muy tekki mooy fay ga fenn la du yam yàlla ay soob rek yàlla koy defee na mu ko soobe bokk na ci ngëneeli koor mooy day far ay bàkkaar ci lu wér ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne li dalee ajjuma ba ajjuma dañ cay far ay bàkkaar li dalee koor ba koor moom it dañ cay far ay bàkkaar te loolu boo demee ci xasida yaa xayra dayfin da ngay fekk Sëriñ Tuubaa di ko ca wax naan laa zilta maaxiya aw zaarin day far ay bàkkaar wa qaadiya aw taarin day faj ay aajo wa taarida axyaarin min al xaladi day fóot ab xol ba mbooleem caay-caay yi gàllankoor nit ki ba du mën a jokkook boroomam direct koor da koy raxas ci moom ba mu set ca wecc kon daal loolu doy na sëkk ci ngëneelul woor li nga ciy wax it muy laylatul qadri xayrun min alfi shahrin loolu it yàlla moom dafay xakim lu gën lu ne rek da koy booleeg la gën ni nga xamee ne weeru koor yi moo gën ci weeru koor noonu la jëlee guddi gi gën ci guddi yi dëxëñ ko ci biir te loolu it day firndeel rek yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam cir bu ko borom bi subhanahu wa taala jox ndax lépp lum laal rek moo gën lam laalut ndax bu dee xeet kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas la ñu yàlla wax xeetam ñoo gën ci xeet wi téere bi mu indi moo gën ci téere yi diine ji mu yor moo gën ci diine yi inna diina indallahi lislaam waaye it moom la yàlla jox weer wi gën ci weer yi muy weeru koor yàlla jël guddi gi gën ci guddi yi dëxëñ ko ci biir weeru koor woowu te lu ñu war a bàyyi xel mooy laylatul qadr li tax suñu boroom lëm ko ci biir weeru koor ba nga xam ne xañ na lu ñuy nattale rek la comme ni ñu koy xamee nii léeg-léeg nga dàgg ko ci bis bee léeg-léeg nga dàgg ko ci bis bee ñii ne mooy bis bale werante yi bari na ci loolu daal waaye la tax borom bi subhanahu wa taala lëm ko yàlla day xakim boo xam ne yu baree bari yi ëpp solo daanaka du ko nangoo leeral naññi ba mu leer ndax bu boobaa rek day tax ñu sàgganee ca des imaginel tey jii mu wóoroon na le laylatul qadri mooy guddi
sàngam yenent bi wax na ko alquran nettali na ko kon looy def lu du tëdd di nelaw rek ak a caaxaat bu guddi ga ñëwee rek nga màggal ko xayrun min alfi shahri muy yóbbu sa dund yëpp moo tax boo gisee lu mel ne asmaullahi alxusna yàlla da koo lëm ci biir turam yi ndax lu dul bu doon loolu woowa rek ngay jàpp ba sàgganee ca des yëpp julli gi gën ci julli yi xaafisu ala salawaati wa salaatil wusta nga xam ne moo gën ci julli yi moom it bu ñii ne takkusaan la ñii ne nangam la ñii ne nangam la loolu day maase ci day tax nga fonk julli yëpp rek yemale leen kon bu fekkente ne weeru koor dafa am guddi ci biir goo xam ne xayrun min alfi shahri te leera luñ ko ba mu leer naññi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom xam na ko ndax ku mën a taxaw ne laylatul qadri maa ko moom nit bu moomee alalam dana ko xam waaye nag xañ na yu baree bari tax na ba li tax yàlla lëm ko daal ci lay dikk rek mooy dafa bëgg rek nga dàkk ko ci guddi yëpp bu weeru koor wi teroo rek nga tàmbali guddi yëpp nga di ko màggal di ko màggal di ko màggal di ko màggal ba mu jeex ala kulli xaal moom dana la wóor ne laylatul qadri mi ngi ci biir màggalaale nga ko te xañ na boo ko xamoon moom dong mu wéet rek da ngay bàyyi rek nekk ci caaxaan ba mu jot da nga dem def ko mu nekk xayrun min alfi shahrin te bu la ko yàlla nangulee boobaa wax dëgg yàlla texe rek ngay def jërëjëf sëñ bi jërëjëf sëñ Cheikhouna ni ngi nu indilee ci ngëneelu koor mu mel ne buñ fi doon fanaan sax mënuñoo matal ngëneel yi nga xam ne suñu borom dëxëñ na ko ci weeru koor ngëneel yu màgg la weeru koor weer la boo xam des nii comme ni nga ko waxee day jokkale jaam bi ak boroomam jaam bi suñu borom tere la ko ni lii ngay def kat man maa la koy fay loolu mu ci bàyyi xel loolu day mel ni ak cofeel la koo xam ne doo koy doxale diggam ak boroomam mel ni nit ki bu wooree niñ ko sante daal weeru koor du jeex mukk lu dul ni am na taqwa lu dul ni fonk na jaamu yàlla lu may ni day bëgg àdduna bépp di weeru koor ni ko yéen sa waxee ni jaam yi bu ñu xamoon li yàlla def ci weeru koor dana mbébét àdduna sépp di weeru koor mu mel ni li ñu mayoon ci waxtu mel ne jeex na takk waaye dañuy ñëw rek suñu seexoon naa ci benn tomb bu gàtt rek boo ko defee ñu tënk ko daal di mën a tëj li nga xam ne moom moo day émission bi mel ni dañuy seetlu itam nit ñi bu ñu wooree ba waxtu dog jot mel ni comme ni ko sëñ bi waxee waxtu woowa li nga doon def ci bëccëg yëpp amaana am na nooy profité rek ci ndog yeeg yu ni mel mën na laa yàqal jaamu yàlla yu guddi gi mën naa dem sax ba yàqaale la li nga waroon def ci bëccëg gi mu yóbbale ay nelaw te loolu lépp la ko yóbbee mooy jëfandiku gu ëpp ga nga xam ne jëfandikoo woon nga ko ci waxtu ndog yi ak waxtu xëdd yi boo ñu doon jox ay bind daal ak leeral ci ni ñu war a jëfandikoo bu ñu àggee ci waxtu yooyu ñu ngi ciy macha allah loolu day Sëñ Fallu moom xam naa ture yeeg siise yeeg ñu mel noonu xam naa ñoom lay gën a sonal ndax it wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee léegi ci njëlbéen ne nit ñi bu ñuy waajal koor day mel ne leneen la ñuy waaj daal ndogu la ñuy waaj mais waajuñu koor fi mu toll koo gis ma ngay wute ay kaas ak ay nangam ak yooyu te it wax dëgg yàlla loolu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daf ñu cee yee bu baax a baax ndax mi ñuy wax ci fu bari ci mbindam naan wala tukassiru suxuura wal futuur waxta siyaamikum fa tuxramul ujur bu ngeen wooree bu leen di bari lu ngeen di xëdd maanaam fas yéene ci xëdd bi nga ne ginnaaw duma añ duma njoganiku li ma war a lekk ci bëccëg gi lépp rek naa ko jël wenn yoon boo dogee it ne li ma faatoon ci bëccëg gi yëpp naa ko bëgg rek rattrapé benn yoon loola da lay dugal ci yoo xam ne kenn xamu ko ndax lam ca teg mooy is kullu man mala a batnahu taam wa akthara shurba alayhi wal manaam fa innahu ma al bahimati stawa isfaatahu xayrun kasirun wa tawaa képp koo xam ne da ngaa dog duy sa biir ba mu fees duy ko xaaj bi nga def ci ndox bisaab yeeg ndogu yeeg yëpp rek ca biir sa biir fees dell nee na loolu ku ko def rek yiwu bari dana la raw dana la faat ndax yaag bàyyi mayee yem dellu it waxaat ñu ne bu leen di bu ngeen dee xëdd wala ngeen di dogg bu leen mel ne aw nag fi mu toll mbooleem yàlla sàkk moo ci gën a ñaaw aw lekkin ndax moom du sàq mi ñun xam nañ ko bu baax xam nañ ay yorkati nag lañ da ngay gis nag yi bu guddee daanaka nag du nelaw li mu waraxoon ci bëccëg gi lépp lay duññu di ko sàq mi nga xam ne boo gisee mu gëmmit moom mi ngi kii xam nga loolu nag loolu kenn xamul nu wa ba'duhum ya'kulu akalal baqara waqta futurihi wa waqta saxara xataa yakunu batnuhu saqila jiddan fa saara qalbuhu mashgula
an zikri rabbihi wa yadda'i siyaamuhu wa laa yaxwi fatilan fil qiyaam yàlla ñu ci yàlla musal moo tax mu teg ci ne aazana allahu min al ghururi yàlla ñu yàlla musal ci wor li ma doon wax sànq naan julli rek mooy waru. kon nañuy def ndànk ci ndogu yi ak xëdd yi te xam ne nit bu xasee feesal aw biiram ak aw ñam nelaw rek moo cay sës. ndax bokk na ci Sëriñ Tuubaa dafa wax ci tasawudu subaan mbir yu baree bare yoo xam ne lekk ba suur da koy waral. bokk na ca wow xol tàyyeelu cër gaaw a fàtte ak yu baree bari yoo xam ne daal ma nga ci biir. moo tax ba may soññ sama mbokki ture yeeg jaxate yeeg siise yi nañ def ndànk buñ dog rek fas yéene la leen rawoon ci bëccëg ba lépp ñu bëgg koo dabu. loolu boobaa lam leen di jural mooy cër yu tàyyeel ak nelaw yu bari ba tax nawaafil yaag njàngum alquran maag azkar yan war a def ca guddig weeru koor ngir jaamoo ko yàlla ak it ngir dàkke ko laylatul qadri moom nga doon wax léegi day dem ba dootuñu ko man kon yàlla ñu yàlla musal ci loolu jërëjëf. amiin jërëjëfati Sëriñ Cheikhouna si ni nga nu indilee ci tom bu mujj bi macha allah bu ko defee jëlee nañ ci ay bind yu bare bari nu bàyyi ci xel xam ne bu ñu waree ba jant bi so la ñu màngo ci aw yiw yëpp buñ ko daal di yàq ci ay dogog yu ñàkk solo yooyu ndax borom xam-xam yi wax nañ ni bëccëg weeru koor màgg na lool waaye guddi gi moom moo gën a màgg. bu ko defee xiyaamu lay taxaw guddi yi ak jàng alxuraan ak ñaan yëpp ci guddi gi lañ ko gën a taamu. boo jëfandikoo lu bari nag day mel ni dalay gàllankoor ci yooyu bu ko defee ñu bàyyi xëdd it lu ama am solo la ndax yéen di sansa wax ni tasaxaru fa inna fi sihri barakatun da leen xëdd it barke la xëdd ndax xëdd barke ngi ci da nga ci gis koo xam ni sax danaan man damaa tàyyi xëdd du ma xëdd loolu kooku daa xamunte ci xëdd ndax xëdd barke moom moo ci nekk kon nañuy xëdd waaye bañ a ëppalit ci xëdd gi donte da ngay yeewu yey benn doom wala naan benn kaasu ndox loolu jublu ca xëdd la boo ko defee ñu bàyyi ci xel suñu seex naa ni ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal suñu borom gën a leeral sa xam-xam te gën koo yaatal ba li nga ci yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp nga àggale ko kon dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokki taalibe yi bismillah. jërëjëf Sëriñ Fallou di dellu rek di feddliwaat suñu mbégte ci ni ma koy waxee ci lu baree bari rek ci teew ci jataay bii ndax dañ cee bokk macha allah ci lu wér xañ na jotadi sax mooy tax ba ñu fi gëj a gis ak di participer ci affaire yi waaye ci lañ bokk daal kon nag bu ñu fi invité wax dëgg yàlla duñ man lu dul ñëw ànd ci xol bu sedd te waxtaan wi ñu fi waxtaanee rek di ñaan yàlla mu jariñ ci ñëpp rek macha allah ndax it day lu am solo mooy weeru koor wi ñu jëm yàlla dimbali ñu ban woor ko ni ñu ko borom bi subhanahu wa taala sante te lii ngeen di def liggéey bu am solo la ci di fàttali nit ñi ne leen lii di ñëw kat du lenn lu dul ak jaamu yàlla te jaamu yàlla gu nekk dafa am ay sart yu ko tënk faaw nga tënk ca yooyee ngir mën a jot ci la ci yàlla digal ñu ngi delluwaat di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla rek weeru koor wi nga xam ne nekk nañ ci yàlla dimbali ñu ban jeexal ko ak jàmm te mboolem lu ci yàlla diggee ñu jot ca wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëfati Sëriñ Cheikhouna Lo ci waxtaan wi ngi seqoon ak yow doon waxtaan bu am solo seen jotaayu koor nga ñëwaloon tey ci koor nañ ko koor mooy lan ak ngëneelu koor ak farate yi la koy defar la koy yàq yëpp ñëw nga ci ak nun noonu la ciy sant bu baax di la ci gërëm di ñaan yàlla suñu borom defal na tawfa bañ am dégg akub topp di ñaan suñu borom màngaloo na yiwu weeru koor bi yëpp dara bañ ñu séere ci màngaloo na guddi gi leetu xad ak yiwam ci barke Cheikhul Khadim kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen dig daje ci beneen jotaay ak jotaay beneen borom xam-xam ci seen groupe Khelcom communication comme ni leen ko waxee seen jotaayu weeru koor fii rek lay amee incha allah dañ ci ànd ak yeneen borom xam-xam fii ci seen groupe Khelcom communication wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dal leen ak jàmm ci seen groupe Khelcom imprimerie tijjil leen ay buntam ci imprimante yu am qualité ay photoclass wala ay t-shirt ci entreprise wala sa daayira boo ko bëggee ñëwal ci groupe Khelcom imprimerie ba ci ay carte de membre pour seeni daayira ay carte de visite ay carte barkeelu wala bépp façon carte boo bëggee ñëwal groupe Khelcom imprimerie wala ay t-shirt wala ay dessin yu mucc ayib ci seen laxasaayu daayira wala ci seen bépp entreprise ay bâche yu mucc ayib ci montage yu qualité ci métrage boo bëgg ci am ngeen ko moo xam sa place
village wala mouvement wala seen fédération wala bépp liggéey boo xam ne boo ñëwee defal ko ci njëg yu yéwén création logo nag boo bëggee lu qualité da ngay dem ci groupe Khelcom imprimerie ci Touba 28 ñu créé la sa logo daayira wala sa logo entreprise créé la logo yu qualité te mucc ayib ci biir groupe Khelcom imprimerie bàyyiwul dara wala ay affiche pour annonce des programmes moo xam daayira cant wala bépp programme boo xam ne soxla nga affiche ñëw ci groupe Khelcom imprimerie lëkkaloo groupe Khelcom communication ci ay vidéo yu qualité wala ay cadre lii xew ci jamono ci bépp qualité wala bépp métrage cadre yu rafet ngir seeni photo wala seeni photo njaboot ay cadre yu rafet ci bépp design boo ko bëggee ñëw ci groupe Khelcom imprimerie ñu defal la ay cadre yu mucc ayib te yéwén ci ay prix yu yéwén mën nga leen di woo 76 455 13 23 wala 77 757 32 83 groupe Khelcom imprimerie daal lépp lu baax moom may borom. am nañ it Khelcom image di yëngu ci mbirum photo képp ku bëgg photo bu leer am nañ studio boo xam ne photo rek moo ko tax a jóg wala nga am événement wala céet wala ngénte képp ku am céet soxla ci ay photo yu rafet wala am ngénte soxla ci ay photo yu rafet wala bépp événement boo am soxla ay photo da ngay jokkoo seen biir Khelcom image ci 77 808 20 51 maanaam ay photo yu leer wala ay vidéo yu leer lépp ci biir groupe Khelcom communication. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. groupe Khelcom. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.